أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إني دين زيارة باح البلاغ دين بال di ñaan sunu borom subhanahu wa ta'ala mbor ñu baal bor ñu defal tawfiq ak taysir inshallah kon ñu ñëwaat ci sun alhamdulillah ñu ñëwaat kon ci sun darsul yawm ci téer bi nga xam tasawudu sighar kon mu jàngaloon ñu faratay aj makka limoon ko muy ñeent inshallah kon tay mu ñëw ci sunna yi mooy kon sunnay aj moom la fas yéene wañ baal ma nag xam naa daa mel ni dama soj faslun li ab teqale la fii sunnanihi ci ay sunnaam nee na kon dog bi dafay jàngale sunna yi aj makka sunnanuhu mu ne ay sunnaam baa un ñaar la ataa dikk na mu wax din di lu ñu bennal min baadi yaa in ci gannaaw yaa taxtu ci suuf laa fawqu xuma ci kaw rusudaan na nga jub nee na sunna aj makka baa un la baa un nag boo xam ne baa gi rek ngay lim dégg nga baa bi rek nee na baa boo xam ne dafa ànd ak yaa kon yaa la ak baa yaa ñaata la mu ne fukk la 10 dégg nga baa ñaata la 2 ak 10 boo ko boolee day nekk 12 fukk ak ñaar dégg nga nee na yaa bi taxtu ci suuf mooy ci suuf lañ koy tomb laa fawqu ma ci kaw parce que bu doon ci kaw day nekk taa te taa beneen lim lay indi voilà am 400 la gis nga ñoom ñaar ni ñu sole moo tax kon yaa ak baa un la muy yebun boo defee kon muy fukk ak ñaar muy 12 kon sunnay aj makka xaraw naa bari inshallah kon moom lay indi nag faram fàcce ko fa arba'un ñeent minha ci fukk ak ñaar yooyu la dal ihraami wala nga ne yafaluha dana ko def man ka nga xam ne xaj na la dal ihraami fa armal nga bixtiraam ànd ak wormal nee na fukk ak ñaari sunna yooyu am na ci ñeent yoo xam ne kii aj buy armal la koy def maanaam fuy buy yéene fa muy armale dégg nga maanaa fa la koy defee dégg nga xam nga waxoon na la armal muy yéene moom dafa nekk farata la nag boo xam ne kon ca biir def ga nga koy def ñeenti sunna dana ca xew dégg nga kon fukk ak ñaar yi da koy séddale par ñeent dégg nga ni armal amee ñeent dana indi tawaaf mu am ñeent dana indi lu mel ne as-sa'yu bayna safa wal marwa moom mu am ñeent dégg nga kon ñeent la koy par ñeent la koy séddale kon insha allah kon ñeent yu njëkk yi moom booy armal nga koy def maanaam booy yéene rek nga armale yéene dugg ci aj gi mu ne xuslun sangu yakunu joj dana nekk muttasilun di aji jokk wala muttasilan bi ihraamin ci armal ba ca njëkk mooy sangu dégg nga sangu gi nga xam ne moo armal ji dañuy jokkaloo dégg nga dañuy taqaloo fi nga sangoo fi nga armale dara du fa dox dégg nga tajarrudun akuk futteeku anil maxiiti walis lu ñu ñëw fam tasil na nga topp ndigal ñaareelu sunna bi ci armal gi mooy wax na la sangu ñaareel bi mooy futteeku ci lépp luñ ñëw maanaam lépp loo xam ne dañ koo ñëw dégg nga maanaam doo ko sol moo xam ay dàll la moo xam ay yére la waaw lépp luñ ñëw daal bu boobaa léegi dañ la koy tere kon war ngaa simmeeku ci lépp loo xam ne luñ ñëw la bu boobaa it su loolu sunna la moo tax nga gis gars yi bu ñu armalee rek dañuy sol seen yére yooyu
ñuy sol dégg nga dañuy changé seen yére yi dégg nga am na yoo xam ne mën naa bañ a nekk luñ ñëw waaye luy wër saw yaram la ba pare fasu ba tey dañ koy tere lu mel ne ceinture rek yu demee noonu nga ceinture nekkul luñ ñëw sax waaye daanaka ni muy nekkee ci saw yaram àtte luñ ñëw rek lay amee kon yëpp lépp lu mel noonu dañ la koy tere kon loolu mooy ñaareelu sunna yi ci armal mu ne kon illa bi lubsihi ndara ci ak solam isaaran terexlaay warida ak làmbaay misluhuma seen kem la ñoom ñaar nax laa ni ñaari dàll raafex na nga ànd ak man ka nga xam ne xadaa jub na nee na kon da ngay sol li ñuy wax da ngay làmbaayu mooy col gu weex googu nga gis ñuy muur seen yaram bi xam ne danga koy def li ñuy wax saaru mël fa rek ak làmbaay loo xam ne danga koy teg ci sa kaw ak ñaari dalli carax yi waaw yooyu daal nee na lañ lay may nga sol ko bu ko defee raabihatul arba'i mooy ñeenteelu ñeente ya indal xaw fii fa imaam xaw fii radiya yàlla na gërëm anhu walis ko man nga xam ne anaara leeral la jaw fii sama dënn wala sama xol waaw kon léegi sol gi nga sol làmbaay tërexlaay ak ñaari dàll dégg nga loolu dañ koy wàññi mu nekk benn sunna kon bi nga futti ko ci lépp luñ ñaw it dafa am laneen loo xam ne it moom nga war a sol muy seen col googu ñuy mël fawu noonu dégg nga bu dee dàll yi it noonu duñ maanaam genre dàlli bot yi nga xam ne day fermé wu yooyu it duñ la ko may waaw moo tax mu indi naalaani ñaari dàll xam nga daal naal buñ ko waxee daanaka mooy dàll yi nga xam ne kaw gi dara du ko wër du fermé wu dal nee na loolu kon mooy ñeenteelu wala kon maanaam loolu mooy ñetteelu sunna yi mu ne kon raabiatul arbaa yi ñeenteelu ñeenteel dala xaw fii fa imaam xaw fii radi yàlla na gërëm xam ne walis ko man ki nga xam ne anaara leeral na jëf yi sama dënn talbiyatun mooy wax labbayka jaalibatun bu aji ñoddee lil ajri jëm ci ab yool fii sunnatil mustafain ci sunna yi kañu ràmmuloo ka ak ma barika ji baax alayhi yàlla na nekk ci moom afdalu salaati ngeen gi dooleeg teral wasalaam ak dooli musal fi aaliya ci ay ñoñom wa sahbi ak sahabam alxurri ñi day sang alkiram ñi di way tedd bu defee kon ñeenteelu sunna yi ci armal mooy wax labbayka dégg nga maanaam kon boo sangoo dégg nga simmi ko ci lépp luñ ñëw sol say tiraxlaay ak say làmbaay ñaari daal dangay commencé nag dugg ci aj gi nag commencé wax labbayka labbayka allahumma labbayka jooju nga dégg ñuy wax moom it day daal di nekk sunna bokk ci sunna yi ki nga xam ne mooy ku ñu ràmmuloo ki nga xam ne mooy aji baax ji yal na yàlla dolli salaatu wasalaamu ci moom ak waa këram ak i saxaabaam ñooñu nga xam ne ay sang yu tedd yu baax lañ kon armal dafa nekkoon farata dégg nga mu yéene gi dafa nekkoon farata léegi nag armal boobu ñeenti sunna da caa xew ba ca njëkk mooy sangu dégg nga sangu luy day mel ne sangaayal janaba ñaareel bu mooy futtiku ci lépp luñ ñaw dégg nga simmeeku ci lépp loo xam ne dañ koo ñaw wala luy fermé wu sol tëraxlaay làmbaay ak ñaari dàll yi ak wax labbayka dégg nga loolu mooy ñeenti sunna yi nga xam ne moo aju ci armal boo defee kon dana ci teg sunna yi nga xam ne moo aju ci dox safa ak marwa wala kon maanaam tawaaf muy wër kaaba bu paree dana ci dox teg sunna yi nga xam ne moo dox ci safa ak marwa bu defee kon yooyu dañ koy indi ci suñ deuxième partie incha allah kon foofu lañ ci yem voilà lépp lu ci jub ci borom bi la ñu koy sant lépp lu ci dañ koy doon jéem a leeral la ñu koy jéggalu bu defee kon ñuy wéy di abonné bu baax a baax di partager dégg nga njàngale mi yal na yàlla defal ñu tawfeex asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.